wa inni a'uuzuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaaraama maam Cheikh Ibra jërëjëf Sëriñ Cheikh Ndigal Sène mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziara bu baax di leen tuubal tey jéggalu mu ngi mel ni dugg nañ ci weer bi gën ci weer yi muy ramadan mubarak ramadanil karim mu doon weer woo xamante ne moo gën ci weer yi doon weer bu ngëneel doon li nga xamante ne gannaaw ba suñu borom ne asalaatu ita zakat sawmu ramadan wa xajjil bayt ñu xamante ne ramadan kat faratab suñu borom subhanahu wa taala la te daa am lu ñu ci tënkal loo xamante ne moom mooy farata yi ak lu ñu ci sibal weeru koor doon loo xamante ne waratoo lekk waratoo naan waratoo xool lu xaraam waratoo def lu xaraam waroo jëw waroo fen waroo def lépp loo xamante ne suñu borom da koy tere daal ci ramadan la ëppee bu ko defee nañu sellal di jaamu yàlla suñu kémt lay kàttan te bañ di topp yenn jeux yi daanaka am na loo xamante ne moom daanaka saa su nekk buñ ko defee mën na indi seytaane nañ koy moytu bu baax a baax muy ay lido léeg-léeg nga gis nit di ko def bay xuloo ak a xeew ak a ŋaayoo te boo ko defee rek seytaane dugg na te dañoo ne seytaane dañ maanaam dañ koy tënk ci weeru koor te weeru koor ay ngëneel dong la da ngay gis si fan yi yëpp daanaka naafila yëpp da ngay dégg ñu naan la xaraam sawara ndeysaan loolu moo tax suñu borom daf ñuy indil ay ngëneel képp ku góorgóorluwul nag ba góorgóorlu ci lii nii nga xamante ne dañuy bàkkaar lu bari fii nga war a góorgóorlu fexe jaayante ba raw ci waaye nag buñ bàyyi ba mu wees ñu soog di waxaat ne koor ga ñëwoon na waaw te it maanaam ñu góorgóorlu ci bu baax te fexe it ñun ñi naan bu affaire yi ñëwee ñu naan ay Baay Faal lañ Baay Faal ndaa am na waaw waaye nag ba sa sëriñ bi julli di woor di natt azaka di joxe muurum koor xamal ne yow murit nga war a dundal ñun ñëpp ay Baay Faal lañ waaye nag am nañ ci biir Baay Faal gi ñoo xamante ne dañuy julli di woor moo tax ñun daal buñ doxee sunu nafs ndax man faala ma shaa laqiya ma shaa tey dañu war a xam ne al mawtu la yati illa bi baxtatin dee du ñëw mukk ci lu dul am mbetteel comme dee du ñëw lut ci lu dul am mbetteel nañ fexe di góorgóorlu ba di def loo xamante ne bés buñ ñu waxee ne dee ñëw na duñ ko rëccu te fuñ toll rek nañu sant suñu borom subhanahu wa taala di jaajëfal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñun mbokki séeréer yi nañ topp Cheikh Ismaïla ak sëñ Cheikh Ndigal Sène xam ne ñooñu gindi fañ jëm waaw képp ku bëgg a raw daal topp leen waaw liggéey baa ngi noonu Sëriñ Saliou Faye moo leen doon baaxee loolu ci koor gi wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin barkeb sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jërëjëf